xam ngeen valeur diine te du ngeen bàyyi kenn di fowee suñu diine ndax saa bu ñu jàppee góor jigéen du tëdd une semaine ci kaso bi imaam bi tëj nañ ko ñetti at ci kaso bi kon nag fulla ak fayda ñu ñoo koy amal suñu bopp keroog bi ñu woowee Sonko ñun ñëpp a wàcc ànd ak moom bi ñu woowee Barthélémy Dias ñun ñëpp a wàcc ànd ak moom woo nañ imaam Ndao ñun ñëpp dañu wàcc ànd ak moom te kii nag moo gën Sonko moo gën Barthélémy Dias ndax day jàngale alxuraan day jàngale alxuraan day jàngale beneen bi si topp lu yomb la lu simple mu nekk lu am solo loo xam ne bëgg Sénégal yi bàyyi ko xel moo di ne bërëb bii ñu taxaw ñu koy wax Obélisque sama gars yi ak déglu s'il vous plaît un peu d'attention s'il vous plaît ma ne bërëb bii ñu taxaw ñu koy wax Obélisque damay ñaan ku ñuy wax Barthélémy Dias nga xam ni moo nekk maire Dakar mu tuddee ko Sidi Lamine Niass ndax liggéeyal na ko Sénégal place de la nation du wax nañ ko tuddee jëmm jooju liggéeyal Sénégal liggéeyal diine liggéeyal journaliste lu am solo la may wax ni incha allahu rabbi kàddu yi góor jigéen moom ak manifestation yi na gën a taxaw wax ju du sori message bi yëpp nañ ko tënk yamale ko ci suñu yeneen frères yi nga xam ni keroog taxaw naa fi wax seen i tur ñu jàpp leen ci kase bi tëj leen ndax diine kese ñu ci mel ne ñoom Matar Joxaane su may lim du jël le 28 incha allahu rabbi tribunal na mel ni Magal Touba bu fa kenn xaj jërë ngeen jëf salaamaaleykum